rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi salallahu alayhi wa sallam. asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. maa ngi nuyu ñëpp di sant yàlla sun borom julli ci yonant bi di delloo ku nekk ku fi toog wàccuwaayam. gannaaw ba ñu jiitalee ci nuyoo bi ci waral bis bi muy bis bu tedd si ñun te xam naa li may wax waaye di gërëm sëriñ Mouhamed Diaw bii toog di rafetlu kàddu yi mu yëkkati ñu gis ci ay conviction yu profonde ak yaxin bi mu am ak yaakaar bi mu am muy lu rëy ci sëriñ bi waaye lépp nekk yéene bu rafet ci Mbuur ba tax na sëñ Amet ñu lay nuyu di la dalal fii ci sunu koñ bi ñu dëkk parce que fii laa dëkk. sëñ Amadou Tall mooy sama papa kër gaa ngi jëlloo ak kër si Cissé bii ñu ngi lay dalal sunu koñ di dalal gan yépp rawatina sunu mbokk yi jóge ba Casamance ñi jóge Sédhiou ñu jóge Ziguinchor ñu ngi leen di dalal yéen ñëpp di gërëm Cheikh Youssoufa Cissé li ñu ko gërëm du doy daanaka dëkk nañ lu ëpp ñaar fukki at ak ñeent dugg nañ ci ñaar mu am fi taxawaay bu rafet ci quartier bi wane ko ci xam-xam wane ko ci yéene ci ñaan wane ko surtout nag ci générosité bari na ay témoignages yu jóge fii ci ay dëkkandoo ñëw ci man te jóge ci moom ci lu baax ak lu rafet lu mu leen defal kon su ma ko waxee di ngeen gis ni dëkkandoo moo wax te dëkkandoo nag mooy mbokk bu njëkk kon mbokk moo wax di la masawu sëñ Amet parce que gis nañ sa taxawaay biir Mbuur gis nañ tamit sa taxawaay ci kër gi ci ëtt bi mbir mi boo demee ba tey jii nga mën a diriger cérémonie bi c'est l'histoire qui l'explique et qui le justifie. may ñaan yàlla mi teg loolu say mbagg yàlla ci yàlla ànd ak yow oyofal la xam naa ni sa pas-pas ak sa détermination fu lum ci mën a diis di nga ko yanu ba loo ci góobee garka xam naa loolu waaye li tubaab tuddee bonne foi bi nga ci àndal mooy tax yàlla dina ci ànd ak yow yàlla oyofal yan wi di wax ni kontaan naa trop teew fi yàlla xam ni sax bëgguma sol mbubu député pour teew fi parce que fii ñu toog nii yàgg naa fee ànd ak samay morom di fubal kon dëkkandoo gi moo ëpp solo rawatina mbokku taalibe bi loolu gën a fort parce que li ci des lépp dina dem un jour loolu leen moo fi des te nag sëñ Youssoufa Cissé dafa bokk ci ñi nga xam dañ maa sagal du benn yoon du ñaari yoon may campagne ñi may àndal duñ ma weddi njaga mii yàlla boole na ma ak moom ci ndigal ci saayir ak ci baatin mu ànd ak man yàlla def na ñëw naa fi du benn yoon du ñaari yoon ci Grand Mbour su ma wàccee ba dugg ci këram la mu ñaan mu joxe ndigal ma jugaat continuer waa Grand Mbour gépp ànd nag ñëpp nekk benn dalal ma jàppale ma sagal ma dooleel ma du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon am naa ko fii Grand Mbour da ngeen may sax ma nettali benn waxtaan bu ma am ak benn kilifa ci dëkk bi dañoo dem élection locale ma gañe bu métti fii Grand Mbour mu ni ma sama victoire bi neex na ma mais li ko gën a naqari mooy ñàkk bi mu ñàkk Grand Mbour fan nga ma jaar ak li ma fa def lépp sotti ko fa si teraanga lu ne ma def ko fi nit ñi dig nañ ma ko ma ni ko demal nga laaj waa Grand Mbour dugguma fa di campagne ci këru kenn parce que samay mbokk lañ samay dëkkandoo lañ ñoom ñoo ànd ak man di campagne mais duma leen campagne parce que ñoom ci man lañ bokk ma ni ko la nga fa def yëpp yëg naa ko waaye victoire bi li muy neex bu Grand Mbour moo ma ci gën a neex même bu fekkee ni tefes laa juddoo yaroo fa màggee fa di leen safoo waaye bii dafa symbolique ci man kon man ak Grand Mbour wala fi ma bokk ak Grand Mbour dafa yàgg loolu c'est une longue histoire waaye nag li tax ñu am fit bi am taxawaay bi
amuñu fenn fu ñu ragal amuñu sens interdit c'est parce que ay kilifa ñoo ŋànk fii te ñooñu dafa am ay symbole yoo xam te nii boo si cité daanaka fii si dig-digal bi Cheikh Youssoufa Cissé nga fi njëkk a cité loolu dama koy wax à titre de gratitude et de reconnaissance maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla taxawu taxawu taalibe yi taxawu njaboot gi sunu gan yi jóge fu sori ñëw fii yàlla leen yàlla fay tànk yiw képp ku fi indi aajoom yàlla na ko yàlla faj bis bii bisu yërmande la bisu jàmm la parce que xol yépp ñu ngi tàppe ñëpp a kontaan tey moo tax may sant yàlla mi ma boole ci bis bi sëñ Ahmed di la gën a ñaanal yan wi diis na waaye maa ngi lay gën a ñaanal di ñaanal kilifa diine yi fi toog sëriñ Xaadim Cuun di xalifa si Cheikh Béthio Cuun tamit maa ngi koy ñaanal di ko massaw ci mission bi parce que ndono la te ndono nag mënoo ko yénne ko lu fa am yaa ko yanu ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla jox ay mbagg yu dëgër ba mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci ay mbaggam yàlla may ko mu mën leen a njaboote ñoom ñëpp te am nañ ci yaakaar di gërëm magam sëñ Saliou Thioune moom tamit nekk sama xarit nekk xarit ci président Ousmane Sonko seeni papa doon ànd démb ba yàlla dogal li mu dogal tey li nga wax ci Mbour nag man gëm naa ko day dëgg ñun ñi nekk Mbour juddoo fii di laajte mag ñi di demander histoire Mbour am na lu ñu ci tegtal daanaka wàllu yu yàlla yu mag yëpp jaar nañ fi ñenn ñi yemuñu ci seeni doom ñu ngi fi dëkk te dañuy jóge ay kilomètres des centaines de kilomètres pour dëkk fi dem nañ sax ñun waa Mbour nangu nañ ne Mbour dëkku gan la parce que dëkku gan la dëkku teraanga la dëkku xéwal la yàlla def na ko ñun nangu nañ ko waa Mbour moo tax li nga fi wax yëpp ma koy dëggal di ñaan yàlla fi yàlla gën a doon jàmm. amiin amiin yàlla na yàlla bis bii nga xamante ne muy bis bu historique te effectivement li nga wax mooy dëgg dafa am bis yoo xam dañ ko war a inscrire ci calendrier wu dëkk bi calendrier wu Mbour bis bii da cee war a bokk parce que liy cëslaay bi benn feeñuwaay la boo xamante ni tout Mbour ñëpp d'accord nañ ci ne symbole la boo xamante ni àdduna bee ko moom fu ñuy wax ne la yonantu tëdd na fa xajul Mbour waa Mbour antanuñ doon maanaam univers bee ko moom mooy li nga wax léegi muy patrimoine immatériel universel bis a ngi ñëw dinañ xam ni mu ngi Mbour dëgg la bis dina ñëw waa Mbour dinañ xam lan lañ yor loolu moo tax damaa toog ak benn kilifa bu nekk mu xaddamu Baay Ñas nekk fii biir Mbour mu ni ma fi ma jóge sori na trop waaye yàlla moo ma tegtal Mbour te bari na yeneen wàllu yu yàlla tegtal Mbour kon dama lay rejoindre ci li nga wax amoo benn propos bu exagéré boo fi def li nga wax yépp lu réaliste la lu nit ñi mën a ki parce que ku laajte waat di nga xam ne li nga wax rejoindre nañ ci bu yàgg kon amoo leen loo fi inventé li nga wax yépp dëgg la ma la ciy fekk si li si des nag mooy njaboot gaa ngoog ku uuf taalibe yi uuf njabootu taalibe yàlla leen yàlla gën a oyofal seen i te jox leen kattan bi am bi sago bi wér gi taxawaay bi ba mission bi gën a yomb yàlla mën na ko yàlla def di ñaanal Cheikh Youssoufa Cissé di ñaanal ay kilifaam ci saayir dégg naa nijaayam mu ngi fi toog dégg naa magam mu ngi fi toog ñoom tamit kilifa lañ ci saayir waaye ñun ñëpp ñu tàppe ne mooy suñu kilifa ci baatin yàlla na ko yàlla gën a yàggal taxawaayam yàlla na yàlla gën a yaatal daara ji bés bi tamit yàlla nañ ko fekk ay at yu bare saa yu ñu fiy ñëw rek ñu gis ne yokkute am na ñu gis ne yàlla dugal na ci loxoom bu baax a baax ba tax na may ñaan ñi fi nekk ñëpp ku ciy ñibbiwaat yàlla nga ñibbi ci jàmm déwén ñu dajawaat ci jàmm di gërëm bu baax nag Mouhamed Cissé bii vieux di doom ci Paas Cissé moom tamit taxawaayam ci biir Mbour waa Mbour gépp xam nañ ko surtout sunu papa jee di Paas Cissé ñu koy ñaanal yàlla gën a guddal fanam yàlla gën a dëgëral taxawaayam di gërëm ñëpp di sant ñëpp su ma limee juum waaye nag dinaa ci boole sëñ Njaga Sekk bii ci ndigal la ànd ak man sunu bàyyi ma koy Sekk yàlla na ko yàlla yërëm te yokk leeram moo ko jëloon dénk ma ko boobu ba tey
mu ngi rafetal lépp ci taxawaayam ci kàddoom ci yéeneem ak ci ay ñaanam yal na yàlla li nga xam ne moom la doon ci baayam yal na yàlla oyofal yan wi te gunge ko ci mission bi. kontaan naa trop may ñaan nag sëriñ bi comme danga maa wax sa doléance gëm naa ni autorités yi dégg nañ ko parce que fan yi ci ginnaaw ku suivre assemblée nationale àddu naa ci ba àddu foofu mooy ndox mi nga xamante ni mu ngi indi érosion côtière di nangu ay barab dëkkuwaay ay plages yi nit ñi doon jëfandikoo li ko indi mooy digue de protection bi ñu defar Saly moo basculer ndox mi ba ndox mi daanaka quartier yi mel ni Grand Mbour Golf Tefes Ndar gu ndaw ba dem Ouarglass daanaka ndox maa ngi avancé keroog ministre de l'environnement interpellé naa ko ci en plénière nee na ma dégg na ko te incha allah dina déployer équipe mu ñëw fii pour xool nu ñu mën a def pour Mbour ak li ko wër yëpp mën a récupérer waat li nga xam ne moom la ñàkk ci suuf te ndox mi nangu ko. dinañ ko topp nag parce que mbir mu ñu samp la wax ko incha allah saa yu ñu amee occasion bi kilifa gi ñëwaat muy ministre de l'environnement dinañ ko waxaat wax ko foo ci toll. li bu jaree ñun dinañ def descente foofu wàcc fa ak équipe pour xam naa du la ump sax duñ fay def di nga ñëw incha allah pour wane ne mbir mi sunu mbir la. parce que foofu nag loo préserver dëkkuwaay mais li nga xam ni patrimoine wu adduna bi yëpp la moom la ñu war a njëkk a préserver parce que boo préserver sa kër sa alal nga préserver waaye boo préserver di alal askan wi moom te ay wàll yu yàlla wane ko loolu askan wi nga préserver incha allah dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. li ma lay ñaan nag mooy suñu doléance mooy di leen ñaan ngeen ñaanal réew mi jàmm parce que jàmm si lañ mën a xëy ak xel mu dal liggéey si lañ mën a gont wàcc suñu kër tëdd nelaw ci jàmm kon ñu ñaan ngeen gën a ñaan réew mi am jàmm li nga wax léegi muy sa yéene xol bi rek doy nañu nee nga boo amoon possibilité di nga takk bracelet Pastef loolu xol bi wane na ko comme yaa njaboote ñëpp yaa uuf ñëpp su ma amoon bracelet sax di la ko takkal dinaa la bàyyi ma takkal la ko sa xol rek doy na bracelet parce que carte bi gën a rëy mooy xol bi parce que joxe nga ko te boo ko joxee dëgg rek moo tax nga joxe dëgg ak am yéene ci sa réew rek moo tax nga joxe ko du parparloo du ma sàmba du ma dem parce que li tax ma ni dëgg la bu ñu demoon ba nga gis nekkatuñ ci dëgg di nga ñu wàññi wala nga bàyyi ñu fi jël yoon bii dëgg ci loolu nga nekk maa ngi lay ñaanal yàlla nga gën cee sax ngeen ñaanal yàlla réew mi am jàmm président Diomaye am jàmm le premier ministre Ousmane Sonko am jàmm ñaari ñooñu bu ñu nekkee ci jàmm tamit réew mi dina nekk ci jàmm te incha allah seen ñaan am nañ ci yaakaar ne yàlla dina ko nangu Sénégal yëpp dinañ ci bénéficier wu parce que loolu rek la ñuy ñaan moo indi suñu coono yii yëpp incha allah bu jàmm amee rek réew mi dina naat xol yi dina tàppe ñaan yi dina nangu incha allah Sénégal yi am ëllëg bu rafet ci réew mi di nga fi juddoo yaroo fi màggee fi teddee fi tekkee fi teral waa Sénégal loolu la ñuy ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah